Salam alaikum sama gay ci yare na len begelen dañ len di defal ben vidéo bu ndaw rek bu fekke say application téléphone dañ ci def code applop mais da nga faté mot de passe bi exemple bu fekke dama bëgg dugg Facebook mais dama ci defone code applop mais dama faté mot de passe bi ni wala bo mo bëgg dugg WhatsApp mais aussi dafa am code mais suma composer code bi day bañ dama faté mot de passe bi djerul ngay supprimer application applop bi diko télécharger wat wala nga way désinstaller man nga ubbi code bi sans nga supprimer application applop bi ni ngoy defé nak moy dañuy dem paramètres bu ndugé paramètres ñu wacc ba ci application mi fi bo duggé application nga war applop mi ngi ni ci souf bo duggé nga ñëw ba fi ci souf sa côté droite fim la bindel force l'arrêt mi fi fofu ngay bëss bo bëssé nga oké bo oké rek code bi day dañ té application bi du dañ comme exemple ma dugg WhatsApp gis nga duma laaj code suma duggé Facebook aussi duma laaj code bu féké dang ko bëgg activer waat it da ngay dugg paramètres nga waccat ba ci application nga dugg applop bo duggé nga ñëw fi mëna bindal ouvrir bo duggé rek code bi day afficher waat